الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين tey mooy sunu jotaayu ñaar fukkeel ak ñett ci téereb silkul jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na wal xiilatu pexe ma li xuduril qalbi ñeel teewlu xol ba fi salaati ci biir julli an yadxula mooy mu tàbbi fiiha ca julli ga wa qad qadaa te fekk mbir moom faj na ashqaalahu ay soxlaam wa an yakuna ak muy nekk ma'muuman di maamum laa imaaman déet muy nekk imaam wa an laa yanzura ak mu bañ a xool ilaa ma jëm ci lenn loo xam ne ilaa ma jëm ci la nga xam ne yulhihi da koy fàbbi di ko foloo wa an laa yakuna ak mu bañ a nekk fii mawdi'in ci barab boo xam ne yasmahu day dégg maa yu'dhihi lu koy lor wa an yusalli ak ba muy julli fii mawdi'in ci ab barab muzlimin buy aji lëndëm fa huwa barab bu lëndëm ak yii mu la wax nee na ajma'u moo gën a mën a dajale lil qalbi ñeel xol wa ahsanutu moo gën a rafet lil munaajaati jàkkaaroog borom di diyaaleeg moom dalay wax pexe mi nga xam ne boo ko defee dana la dimbali ci booy julli sa xel nekk ci julli gi ndax boo delloo ca ginnaaw ca bindu ba ñu jàngoon bam lay wax yi nga xam ne day yombal sa adduna di yombal sa àllaaxira waxoon na wassalawaatul xamsu julli juróom waaye daa waxoon nag ida uqimat fi jamaatin bi xuduri qalbin wa xushuuin wa taadili arkaanin loolu mu la waxoon nag ne bokk na ci liy yombal sa mbiri adduna di yombal sa mbiri àllaaxira di la musal ci li nga ragal mu ne mooy julli juróom bu fekkee ne da nga koo jullee ca mbooloo waaye bu fekkee da ngaa julli nga teewlu googu la lay wax nag lan moo lay mën a dimbali ngir ngay mën a teewlu booy julli waaw kay loolu mooy sunu bindu tey bi foofu la tàmbalee moo tax ma ne pexe mi ngay def ngir booy julli sa xel ak sa xol ne ci julli gi ba ca njëkk mooy bala ngaa julli nga faj sa soxla yi ba noppi bala ngaa julli maanaam soxla yu bari day tax booy julli sa xel mi day nekk ca soxla ya ab business booy dox xamu ko dana sotteem déet sa kër gu ñuy waaj a jënd nga naan buñ ko jëndee ma def ci nangam wala boog bor boo ameel ay nit mu sonal la dégg nga wala sax xëy na coowal sa waa kër say soxna say nangam da nga am ay problème nga xuloo sa doom da ngaa def nangam yooyu dafa bari ba ca war a dem ca wana wa demoo ca wana wa rek di muutale loolu mën naa tax sa xel bañ a nekk julli gi ndax da nga yàkkamti ba def nangam wala bu dee am njóobeen ñu taaj ab añ mu jóg di julli xel ma du ca nekk kon lépp loo xam ne mën na laa say mbiri boppal loo ca mën a faj ba mu wàññi ko rek nga doog a dugg ci julli gi lu dul lool boo dugg ci julli gi tamit tabarkalla sa xel ma ca lool lay nekk bokk na ci li la mën a dimbale nga teewlu tamit mooy bu fekkee mën ngaa doon maamum dañu wax ne nekk maamum ki nekk maamum mooy dàqa teewlu ki nekk imaam moom responsabilité la ba mu des nag bu fekkee yow ca dëgg-dëgg nag wax dëgg yàlla yaa war a nekk imaam ndax xëy na mbooloo mi yaa ci tare ci wàllu xam-xam yaa def nangam subaa nag bul ko daw ngir naan damaa bëgg a teewlu naka noonu nga bañ di xool loo xam ne day fàbbi sam xel maanaam bu fekkee da nga doon seetaan ab télé léegi di seetaan théâtre wala film wala nangam dégg nga di seetaan football ñu gagné sa équipe wala ñu daan sa mbër wala nangam wala sax mën naa am sa équipe gagné wala sa mbër a daan loola nga jóge ca rek daal di dem daal di xam dem kàbbar sa xel ma daan ko ca loola lay nekk kon lépp loola mën a fàbbi loola nga bañ koo jege ndax nit ki li mujj ci moom rek gis nga boo doon seetaan sax film bu raglu nga seetaan ko ba tëdd nelaw boo wëtandiku lu raglu ngay gént ndax xel doomu aadama daa am na ko yàlla bindee ba ca rek nee na booy julli nga bañ a jullee ci barab boo xam ne da ngay dégg loo xam ne da lay yàqal barab bu ñuy cooy wala bu ñuy werantee wala ak lu mën a doon waaw loo xam ne da lay yàqal mën naa nekk loola naqari luñ la wax mën naa nekk loo xam ne da lay yàqal rek xam nga ngay julli ay nit toog si wet di weranteel ci loo xam ne amul bopp amul genn dëgg yàlla luñ wax nga di ko dégg loola da lay yàqal nee na bokk na ci la lay dimbale tamit ngay jullee ci barab bu xaw a lëndëm waaw bu fekkee dafa lëndëm ngay julli lu ci ëpp ci ngay dàqa teewloo ndax bu lëndëmee say bët da dul gis dara
waaye bu fekkee ne dafa leer sa bët yi mën naa tegu ci dara te bu ca tegoo xel ma xalaat loola nee na loolu lii mu wax daal mooy gën a mën a dajaleel xel mi mu mën a teewlu ngay diyaaleeg sa borom. fal musalli aji julli ji yunaaji rabbahu day diyaale ak boromam subhanahu wa taala kon kii julli day diyaale ak boromam loolu xadis la boo xam ne dëppoo nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na isa kaana ahadukum fi salaati fa innahu yunaaji rabba ku ci taxaw di julli rek na ko wóor ne am na audience ak boromam kon nag na xool na muy def. fa in lam yakun bu nekkul yaraahu di gis yàlla fallaahu yàlla moom subhanahu sorel naa ko lépp lu yëllu ci moom yaraahu dana gis waaji wa yuqbilu te dana dëgmal ilayhi jëm ci moom wali yadkur kon nay fàttaliku nga koy firee fi al musalli aju julli ji al jahima sawara wa hawlahu ak tiitaangeem wa yawmal xiyaamati ak bispenc wa tuulahu ak guddaayam ba wal mawta ak deewa karbahu ak njàqare la mu àndal wala allahu ndax lee moom mu xalaat ne ndax lee moom amaana moom axiru salaatin mooy mujjug julli yu salliha goo xam ne mi ngi koy julli allahu akbar bokk na ci li la mën a dimbali mooy ba xel ne yaa ngi déyaale ak sa borom yaa ngi janoog sa borom sëriñ bi nga fonk rek bu tegoon fee ab bangam toog ne la jullil ma gis da nga jéem a góorgóorlu loo man waxutuma ak aji bind ji nag waxutuma aji bind ci te moom nam lay gisee moo raw loolu alam ya'lam bi anna allaha yara xanaa xamul ne yàlla nga koy gis kon loolu day tax nga teelu ndax ki lay def loo dara nga xam ne mi ngi lay gis loolu da nga ko fonk lu ci ëpp ci doomu aadama yi boo dañuy liggéeyloo dara nga teew di ko saytu dañuy góorgóorlu lool waaye boo fa nekkul nag ñu tàmbali di xaw a def ay tappaleeg yooyu kon nag yàlla mi ngi lay gis bu fekkee yow gisoo ko tamit moom mi ngi lay gis di la ba xel bokk na ci li lay dimbale ngir nga teewlu nee na booy julli ngay fàttali ko bis penc fàttali ko sawara ya tey xamoo ko ba xam fooy dugg ni nga nekk ci danse nga ne xamoo ko fooy mujj bàkkaar yu bari yi nga def xamoo ko jéggal nañ la ko tiitaange yowmal xiyaam ak nañ waxee bis ba nam gudde ak bàmmeel ak dee gi nga xam ne mi ngi lay xaar ak njàqare ya ca nekk nee na loolu lépp dana tax sa xel nekk ci julli gi ak it nag nga xalaat ne julli gii ngay julli nii mën naa am doo julliwaat waaw ndax loolu ñi dee ñëpp loolu moo leen dal ba ñuy faatu am na julli guñ julli goo xam ne mën naa am jëpp ñu woon ne julli gii di ñëw doo ma fekk jëpp ñu ko woon kon nga xalaat ne kon tey nag buñ la ko waxoon ne la yow de julli gi doo nga moo la fi dese yow tisbaar gi ngay julli takkusaan du la fekk xam nga da nga góorgóorlu ci tisbaar ci ndax da nga xam ne mooy jëf ju rafet ji ngay mujj def loo mën ci sellal da nga ko def nee na nag loola moom da nga koy xalaataale wa minhu bokk na ca lam la waxoon ne mooy dana yombal sa adduna aydan ba tey salaatu duha jullig yoor wa qaala wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne salaatu duha jullig yoor tajurru day ñodde a risqa wërsëg wa tan fii te day dàq alfaqra ñàkk nee na bokk na ca la mën a dimbale te ñu nettali ko ci kitaabu Nuurayni ñu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne julli yoor day joxe wërsëg te day dàq ak ñàkk yow mi nga xam ne yaa ngi topp téere bi da nga ci gis ay hadis yu bari ñu ba xel nag ne nit yi yàlla yi nga xam ne dañuy taarif ci fànn gi lu ci ëpp léeg-léeg danañ di jëfandikoo ay hadis yoo xam ne mën naa am sax ci gëstu hadis wér ga mën naa doye di wala dara waaye ñoom dañuy wax ne bépp hadis boo xam ne day santaane aw yiw te mën naa soññ nit ki rek loola ak doonte dafa desee wér sax dutee rek mënees na koo jëfandikoo moo tax lu ci ëpp rek tabarkàlla kon loolu dana yokk wërsëg ne nee na julli yoor nag yaare rakka wala yent wala juróom benn wala juróom yett doo weesu juróom yett yooya ak lan mu ne wa salaatu tatawuxi ak jullik coobarew qaala wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne yaa aba hurayra wa amur na nga digal ahlaka sa ñooñ bi solaati ci julli fa inna allaha taala naka yàlla mu kawe mi yatiika dana la dikke bi risqi ci wërsëg min haysu la tahtasibu foo ko yaakaari wutoon jullik coobare moom it dana joxe wërsëg mooy julli goo xam ne yaa toog ba mu neex la nga ne xaaral ma jóg jaamoo yàlla yaari rakk wala yenti rakk waaw na fekk nag bul am bor nag na fekk ndax ki am bor moom fay rek moo ko war warta julli sax yoor waaw nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yow Abu Hurayra del digal sa ñoñ ñuy julli ndax saa borom subhanahu wa taala bu fekkee yaa ngi faral di julli mooy julli goo xam ne du farata yaa ko coobarew ngir sax mbaax farata yi mu taxut di wax nee na suñ borom dana la wërsëgal wërsëg woo xam ne yaakaaroo ko woon mooy bàyyiwoo ko woon xel waaw bàyyiwoo ko woon xel ndeysaan wa min dalika bokk na ci loolee nga xam ne mooy dimbale jaam bi ba addunaam yomb as-sadaqatu saraxe qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na as-sadaqatu saraxe
tu nammi day yokk ar rizqa wërsëg wa tasiidu muy dana dolli tamit fil umri ca dund ga mooy day guddal fan wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na man am laxa ku ñàkk fal yu taajar na commerce na yaxantu ilallahi jëm ci yàlla bi sadaqa di ci saraxe wa qaala waxaat na salawatullahi dolli terelu buur bi wa salaamu ak musalam alayhi yàlla nekk ci moom lu mu wax mu ne barakatul amwaale barkay alal as sadaqatu mooy saraxe barkeb alal yi as sadaqatu mooy saraxe waxaala waxaat na sallallahu alayhi wa sallam ne tuubu na ngeen di dellu ilallahi jëm ci yàlla wa taajuru te ngeen di commerce de leen yaxantu ilayhi jëm ca moom bi sadaqati ci saraxe tuxmadoo kon santeef leen wa tunsoroo kon deefi leen dimbali wa tursoko te kon deef leen wërsëgal nee na saraxe tamit bokk na ci li nga xam ne dana yombal sa adduna lool bu njëkk bi ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na sarax day yokku wërsëg di guddal aw fan yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne dafa ragal ak ñàkk nay commerce jëm ci yàlla mooy ni nga xam ne da ngay kii commerce fii ci adduna di jaay ak jënd ngir alalam yokk waaw ku bëgg nag sa tuyaaba yokk yàlla moom noppi na ngir jënd yàlla ab jëndkat la ci waxin kon na jaay yàlla alalam ci saraxe yàlla dana ko fay beneen mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na barke ci alal buñ ko waxee rek mooy saraxe sa alal loo ci gën a baril ab saraxe barke bi di gën a bari nee na dee leen tuub di dellu ci yàlla te it li ngeen am ngeen di ko jaay yàlla di ko jënd loolu bu ngeen ko defee danañ leen sant yéen da ngeen sant danañ leen dimbali te it saa borom dana yokk seen wërsëg wa minhu bokk na ci yombal dunduk adduna mu ne at tawsiatu moo di yaatal njaboot ga yawma ashura bisu fukkeel ci tamxarit wa fil ayaami ak ca fan ya alfadilati yi aji gën xaala wax na rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ne man wasaa ku yaatal ala iyaalihi ci njabootam ka yawma ashura bisu ashura wasaa kon mu yaatal allahu yàlla alayhi ci moo risqahu wërsëgam asanata an ma kullaha léppam bokk na ci loolu fan yi nga xam ne dafa am barke dafa am ay ngëneel te yow mu ashura bokk ca yow mu ashura mooy buñ ne maanaa yow mu ashura buñ ko waxee ca guddi ga kon nga koy tàmbali mooy guddi gi njóobe ni di togg cere rek mooy juróom-ñeenteel ba ca guddi ga ndax guddi googee yow bisu fukkeel bi moo ko moom yaatal njaboot gi ci ay bernde ak ay xéewal ak loo man bu dee fii nag ñun noo aada woo cere rek nangam waaye yaatal njaboot gi mu loo man baax na bu fekkee njaboot ga la leen di gën a bëggal mooy ay ginaar wala ndawal wala nangam kon nga def loola cere ji moom aada rek la nee na loolu dana bokk ci lii yombalal nit ki ak dundam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne yow mu ashura berndeel nga sak njaboot nee na yàlla dana yaatal sa wërsëg ci at mi mépp waaw ci at mi mépp ndeysaan xadis bu siiw la am ñu koy weddeeka tabarkalla waxala kulli na xadis la bu xaw a siiw wa minhu bokk na ci aydan ba tey at tawsiatu yaatal lil jalisi ñel aji toogaare ja fil majlisi ca jotaay ba xaala wax na rasulullah sallallahu alayhi wasallam wasi na nga yaatal li jalisi ka ñel sa aji toogaale yu wasihu kon yaatal allahu yàlla risque ga sa wërsëg aleeka ci yow nee na bokk na ci liy yokku wërsëg nee na boo nekkee ci jotaay sa mbokk ñëw di toog nga yaatal ko xajal ko waaw léeg-léeg nga dugg ci jàkk wala nangam da nga gis ñoo xam dañu naan faax toog nga ñëw naan ko sëñ bi doo may ma toog nanga waaye daal tabarkàlla waaw léegi-léegi nag wax dëgg yàlla yaay fekk nit ñi toog bu yàgg nga ñëw di jéggat nit ñaak te loolu baaxut nag loolu des koy tere waaye daal saa yoo xamee ne gis nga ne sa mbokk mi am na place yaa nga toog ca jàkka ja am nga place nga gis ne fii ab place xaj na fi am na fuñ mën a toog nga gis ko nar a taxaw ca naaj wa nga fitta so ko ne ko bisimilah ñëwal toog fii fekk nag imaam xutbaagut moom nga bàyyi ci xel ndax bu imaam bi xutba dañuy tere ay wax ak yëpp nee na loola yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne da ngaa may espace sa mbokkum jullit mu toog fekk daa soxloon fu mu toog nee na kooku yàlla dana yokk wërsëgam wa minhu bokk na ci aydan ba tey qiraatul fatihati jàng suratul fatiha wal ixlaas ak qul huwa allahu wa ayatul kursi ak ayatul kursi wa suratul qari'ati wa surati inna anzalnahu inda duxulil mansili fa namma dugg ca kër ga dégg nga loolu dana yokk wërsëg maanaam saa yoo duggee booy dugg sa kër rek nga jàng fatiha ixlaas ayatul kursi al qari'atu ak inna anzalnahu nee na loolu dana yokk wërsëg wa salaamu ak nuyu ala nafsihi ci boppam wa ahlihi ak waa këram inda duxulil mansili fa tàbbi ci kër ga ay ba tey naka noonu boo dugg see nga nuyoo ne assalaamu aleykum waaw assalaamu aleykum googu yow ci ngay bokk malaaka yi nga àndal ci ngay bokk
assalaamu aleykum wa ala ibadillahi salihin ak mboolem jaamu yàlla yu baax yi malaaka yi ci lañ bokk. malaaka yi ak donte nag même bu la wóoroon ne kër gi yow doo nga yaa fi nekk sax wala sa néeg bi yow doo nga yaa fi nekk booy dugg rek ne assalaamu aleykum jubluwoo ñaanal sa bopp ak nuyu sa bopp ak malaaka yi. nee na loolu dana yokk wërsëg mu ne waman xaraa ku jàng suuratal waaqiati saaru isa waqaati kulla laylatin guddi gu nekk lam tusibhu du ko jam du ko jot faaqatun ak ñàkk xaaluhu wax na ko fi kitaabi nuurayni nga xam ne li mu koy indi bari na lool ci kitaabu nuurayni. nee na képp koo xam ne day jàng suuratul waaqia guddi gu nekk du ko moy guddi gu nekk nee na kooku suñ borom dana ko musal ba ak ñàkk du ko dab ak ñàkk nag mooy ñàkk goo xam ne tabarkàlla ñàkk ba di loru nee na loolu du ko dal. adduna nag moo ànd ak nag léeg-léeg nga am léeg-léeg nga xaw a kii léeg-léeg nga am ay problème léeg-léeg nangam loolu moo mënta ñàkk ci dund. waxaala wax na al-Ghazaliyu al imaamul Ghazaliyu fil minhaj am na téere yoo xam ne dañoo bind fil manhaj waaye fil minhaj lu mu wax nee na faalam na nga xam ne anni ci naka man imaamul Ghazali sa altu damaa laajoon baada masaayixinaa lenn ci suñu sëriñ yi amma ca la nga xam ne yaataaduhu dana ko aada woo awliyaa una sunu wàlli yi min xiraati suratul waaqiati ci jàng saaru waaqia fi ayaamil usrati ci fani ñàkk yi. ma ne ko waaw alaysal muraadu xanaa du la ñu namm bisaalika ca loolee rek an yedd baxa mooy bu jañee allahu yàlla taala kawen ashiddata tartari anhum ci ñoom wayu wasixa ta muy yaatal alayhim ci ñoom bi shay'in ci dara min adunya ci adduna xalaamaa ca la nga xam ne jarat daw na xew na bihi ci mu ala aada mooy ni mu xewe rek fa kayfa tasixu nan lay wére iradatu mataa'i dunya bëgg poñetum adduna waaw bëgg xéewaluk adduna bi amalil axirati ci jëfi àlaxira fa xaala mu wax fi jawaabihi ca tontoom rahimahullahu ne maanaa mi de mooy annal muraada naka nammeel ga minhum ca ñoom an yarzuqahum mooy bu leen wërsëgalee allahu yàlla qanaatan ak doylu ak fegu aw quwwatan wala kattan goo xam ne yakunu wala takunu dana nekk lahum di leen ñeel uddatan di xarookaay di waajaay ala ibadillahi ci jaamu yàlla taala kawe na wa quwwatan ak kattan ala darsil ilmi ci mën a jàng xam-xam wa haasihi te lii nag min jumlatil xayri mi ngi bokk ci mboolem yiw yi duuna dunyaa waaye adduna taxu ko jóg. alimaamul Xasaali ku ñu xam la ca téeréem ba Minhaaj nee na dama laaj suñu yenn sëriñ si man leen waaw ñun de dañoo gis suñu wali yu baax yi bokk na ci liñ aada woo mooy dañuy jàng suuratul waaqi'a guddi gu nekk te lañ ci jublu rek mooy suñ borom wërsëgal leen musal leen ci ak ñàkk nim xewe rek. man ko waaw léegi moom nitu yàlla nga xam ne moom daa war a sori adduna lu tax muy def jaamu yàlla goo xam ne yëfi àllaaxira la borom di ci wut adduna xam nga jàng alxuraan yëfi àllaaxira la mooy ak jaamu yàlla la nga jublu ci am xéewal loolu la wax ne kon daa mel ne ñoom adduna lañ ciy wut jàng alxuraan ngir wut adduna daal nit ku baax war na ko weesu nee na loolu moo ko jaaxaloon moo tax mu laaj ko waaw lan moo tax daal ngir ragal ak ñàkk ak yu mel noonu rek moo tax bu leen ak ñàkk dalee ñuy jàng sóoratul waaqi'a nee na sëriñ ba tontu ma ne ma déet dama wut noonu de lañ jublu ci jàng sóoratul waaqi'a ngir yàlla wërsëgal leen mooy yàlla jox leen wërsëg woo xam ne dana leen musal ba ñu mën a sellal dana leen musal ba duñ mën a dem di laaj kenn wala di jël alal jàmbur wala yàlla may leen ak doylu daal ak doylu yàlla may leen ak doylu goo xam ne dañ ci mën a sukkandiku ba mën a def seen jaamu yàlla si ci xel mu dal waaw loolu lañ ci jublu yàlla may leen kartanul ñu mën a jàng liñ bëgg a jàng ngir mën a dimbale nit ñi te nag saa yoo xamee ne yaa ngi wut adduna ngir defare ko àllaaxira loola deesu ko jàppeti adduna maanaam ki nga xam ne day def jëfi àllaaxira man day def lu baax waaye lam ca bëgg nag mbiri adduna la waaye mbiri adduna moomee adduna kese taxu koo jóg da caa bëgg a sukkandiku waaw kay ngir tabax àllaaxiraam ngir jaamu yàlla ngir jariñ jaam ñi suba loola jëf jooja deesu ko tuddee jëfi adduna waaw deesu ko tuddee ci loolu kon waalam na nga xam ne anna haadihi siira naka wii doxalin ahni te maa ngi ci jublu qiraata haadihi suura jàng saar wii te moo di waaqi'a xinda shiddati fa tartar ba al imaamul Xasaali nag bul fàtte ne sëñ Tuubaa moom ba tey mooy nettali waaw sëñ bi moo tax da ngeen gis léeg-léeg ngeen jàng ba yàgg mu daal di bind intaha ndax day wax ne boo demee ca téere nangam bu waxee ba mu jeex day bind intaha wane ne wax jooju foofa la yem téere bi daanaka téere bi lépp sëñ bi daa dem ci waxi borom xam-xam yeeg yëpp andil la rek. kon al imaamul Ghazali ba léegi mooy nettali ca téere ba Minhaaj
qiraata mu ne waalam na nga xam anna haasihi siira naka jëf ji mooy doxalin wii nga ne ko ban doxalin mu ne aani li ma jublu mooy qiraata haasihi suurati jàng saar wii inda shiddati fa tartar ba fii amri risqi ci mbërum wërsëg wala xasaasati ak ñàkk innama huwa naka moom shay'un dara la waradat boo xam ne rod na bihi ci mu al axbaaru xabaar ya muy xadise al masuratu yedde yu ñu soloo ani nabii jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa ani sahabati ak jële ko ci sahaaba ya xatta ibna mas'udin ba ca ibnu mas'ud radiyallahu anhu yàlla na yàlla saa borom dolli koo gërëm xiina utiba waxtu wañ ko yeddee fii amri waladihi ci mbiri ay doomam wala bokk ci mbiri doomam ja islam yatruk ba nga xam ne bàyyilut lahum di leen ñeel wala bokk fii amri waladihi ci mbiri doom wala di mooy firi doom kenn la moom waaye nañ ko firi kon ci mbiri doomam ya waaw islam yatruk ba nga xam ne bàyyilut lahum di leen ñeel kon demee la mbooloo la shay an dara mina dunya ci àdduna bañ ko ci yeddee fa xaalam wax na laqad xalaftuhum bàyyee naa leen wuutal naa lahum ñeel leen ñoom njaboot gi suuratul waaqi'a suuratul waaqi'a gis nga mu ne intaha gis nga intaha mooy lañ jële woon ci minhaaj foofa la yam loolu day sàmmoonteeg teggi ni xam-xam ak maandu nee na jàng suuratul waaqi'a ngir jublu ci yàlla saa borom yi joppandal sa wërsëg nee na loolu day lu yaatu la ci boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ngir jublu cee faj ak ñàkk tayit nag loolu jàng sóoratul waaqi'a ngir lu mel noona hadis yi rot na ci ñu jëlee ko ci yonante bi jëlee ko ci saxaaba ya ba ca Sayyidna Ibnu Mas'ud yàlla na yàlla dooli ko gërëm sax bañ koy yedd naan ko yow de bayiloo alal sa njaboot gi boo faatoo baa duñ sonn nangam da ngaa waroon a kii loo xam rek da nga leen ko fi bàyyeel nangam mu ne bàyyee naa leen sóoratul waaqi'a ndax képp ku koy jëfandikoo suñu borom dana la taxawu kon nag sóoratul waaqi'a laa bàyyee njaboot gi ñu dond ko waaw tabaarkalla wa fi kitaabi nuurayni nekk na ca téere ba kitaabu nuurayni an nuurayni ne annama naka képp koo xam ne xara a jàng na suuratal muzammili yaa ayyuhal muzammilu dafa allaahu yàlla jañ anhu walis ko al usra ñàkk fi dunya wala axirati ci adduna ak alaxira waaw nee na boo demee ci an nuurayni nee ñu képp ku jàng suuratul muzammil yaa ayyuhal muzammilu nee na suñ boroom musal ko ci ak ñàkk ci adduna ak lan ak ci alaxira ci kitaabu nuurayni wa mimma bokk na ci la nga xam ne yejurru dana ñodde a risque wërsëg ay leen ba tey kasratu subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim mooy baril di wax subhana ibaadi yi subhanallahi tudd naa sellug yàlla wa bihamdihi akok màggam akok cantam subhanallahi alazim tudd naa yàlla mu màgg mi nee na baat boobu nga di ko wax dana joxe wërsëg fa innaha naka moom tasbihul xalaayiqi mooy sabbaaluk mbindeefi wa bihaa ci moom it yor saxoon na la deefi leen wërsëg wa yor waa ñi ngi nettali sax ne na annaha naka moom wala boog annahu maa xosidat góobee sut góob mooy noonu ñu def pepp bu demee ba ñor ñu dagg ko góobu ñu mukk sajaratun genn garab wala nga ne dagg rek bala nga firi ko dagg fii ndax ak garab des koy dagg kon maa xosidat dëggee sut rek waaye baatu xasada nag mooy firi góob na maa xosidat dëgguñu sajaratun genn garab illa bi tarkiha lu dut ne ci sababu ak bàyyeem a tasbiha sabbal illa bi tarkiha ndare ci ak bàyyeem a tasbiha sabbal ndeysaan nee na bokk na ci li yokku wër sa ba léegi bari looy wax subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim kooku yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay xadis yu bare bari rot na ci ay xadis yu bare bari rot na ci ndeysaan subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim boo demee ci as-sahihayni sax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana am na ñaari baat yoo xam ne yu woyof la ci làmmiñ nii boo koy wax daanaka du la sonal waaye aka diis bis penc ba waaye yàlla aka koo bëgg ñu ne ko yumu mu ne subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim am na beneen xadis bu wax ne képp ku xëy wax ko téeméeri yoon nit mënta def ci bis bi maanaam lu gën a rëy li nga def lu ëpp tuyaaba xanaa ku la ci gën a bari le wala ku ko def ba nag boole ci def yeneen yoo defut yeneen kon lu tabarakallah neenañu sax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim sabbal gi mbindee fi sabbal xam nga dañuy wax ne lépp loo gis day sabbal wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum yéen a xamut yéen mbindee fi yéen a amut baatin seen xol leerut waaye bu leeroon garab yeeg yëpp dañuy sabbal yàlla nee na amul dara lu dul ne day sabbal mi ngi sabbal yàlla sa borom subhanahu wa taala nee ñu nag mbindeef yooyu garab yeeg bàyyi ma yeeg yu mel noonu
bu ñuy sàbbaal yàlla baat bi la ñuy jëfandikoo subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim loola nettali nañ ko tayit nag nee ñu ci la suñ borom di jaarale wërsëg yi suñ borom da ci jaarale ay wërsëg kon nag ku ko gën a baril rek saa borom mën naa yokk sa wërsëg nee nañ tamit sàbbal gi nga xam ne yeneen mbindeef yàlla dañ koy sàbbal yàlla ba ci garab yeeg yëpp nee na ba ci gépp garab goo xam ne sax dañ koo dog wala ñu nga dagg ca dara wala nangam day fekk ne dafa bàyyi sàbbal ga dafa mel ne daal suñ borom dafa jël seenug dund def ko ci sàbbal gi ne leen sàbbal gi mooy seenug dund ak seenug mucc nga ne bu yàlla lu ko leen ñu nar a dagg ak garab day bàyyi sàbbal ga su ko defee ñu dagg ko tabarkàlla wa minhu bokk na ca liy joxe wërsëg ba léegi ittixaadul ganami mooy yar ak jur mooy jël ak jur yar ko la ci jublu faqad warada rod na fil xadis ne an na fi kulli shaati naka nekk na ci bépp gàtt barakatan barke loolu lépp mi ngi nekk ci kitaabu Nuurayni ndeysaan nee na bokk na ca li yokk wërsëg mooy yor ay gàtt sa kër di leen xont di leen dundal kon jël ay bàyyi ma di leen yar di leen dundal rawatina juru kër yi nee na loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ba dem ci kitaabu Nuurayni ne bépp gàtt bu ci nekk rek suñ borom am na barke bu mu cee def ak ay xéewal ba mooy yar mag ñi fonkoon nañ yar lool dañuy yor wanag woo xam ne tabaraka dañ ci daa yar yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ay gàtt ak ay nangam ay gileem ak yu bari ndeysaan wa minhu bokk na ci yokk wër sa ba léegi tasmiyatul waladi tuddee doom ja muhammadan aw ahmada tuddee sa doom muhammad wala ahmad ne ñu saa borom dana ci yokke wërsëg mu ne intaha jeex na la ma toxaloon kitaabu Nuurayni foofa la yem xëy na dana ci jëlewaat waaye daal lim ci doon nettali moom foofa la yem wallahu aalam alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihali bi furudin wa sunan sakartuhu liannu qad sahani liwatani bi nafa ma anfani